Jamhiremon bandira be yebo be yo habdik de dola Mauritanie on chalminama on bismama e balal alla e veleri mum en gari kabruji men edem galpula horejleindi Muhammed ul Sheikh el Ghazwani hanki wardi ma kurmit gol galle keso nokko to petit de dost leindi woni conseil constitutionnel kan komo de leindi do yetti ton jabbi mo ko gardi do jakode Muhammed ul Bilal e wondu de jakot gal kalfinangal ko fati kotki e wali mo nokshat bangi hirnangi e kanyum e gardi do fedde ko fati mojjer do e der wuro men nokshat e hakem e wondu de maire mo Tabrak Zain cagal do yetti ton o wawi taji lefol ngol o wawi kad hala net kad gede de holno jari o yettima e nokkuji di kala o wawi kad hollirde hen o wawi kad hollirede gede de holno jari do yetti ton de hewbe en bawi jabbade e odan saha be bawi kad hollide mo kadi saluji di de cagal de wajibe dofti kadi jamiroje de no hanikte ni dum do fof maha ko e nder lebbi sappo e didi hono gardiɗo oɗon nokku Diallo Mamadou Bathia caggal ndu siftini darde fandare ko yowiti e toɗɗade hono nokku o o holliti hen weltare makko mawde o holliti oɗo nokku ko ɗowade ko wattude kadi hakkille mum kala ko fati oɗo nokku woni ko hakkunde jagorgal men kalfinagal ñawoje e jagorgal kalfinagal ko fati e gueɗe nder leydi o holliti kadi ina ɓatti kadi galle laamogo leydi ndi o holliti kadi woɗɗen kadi suud sarɗeci leydi men woni assemblée national caggal ɗum o wawi hollirde hen weltare makko mawde o wawi hollirde kala kayitaji garɗitoni ma dewde kadi e lawol no hannirta ni ha hande hono jagorgal kalfinagal ko fati kotki hajjetu minto bukka o holliri tan maago oɗo galle fof rewnama lawol kina tolno o wi ɗum ɗo fof ko gam yidde kadi ɗoftade kadi guinol golle hooreje leydi Mouhamed ul Cheikh el Ghazwani yidde kadi moƴƴinde kadi gonka kadi leydi ndi no hannirta ni caggal ɗum o wawi yettude hono hon halfinaɓe yo ma oɗo nokku caggal ɗum hewɓe hen kadi mbawi kadi hollirde hen kadi e nder jonde mabɓe ko fate nokko no yaari ha hande hono gardiɗo maire legal ngal ɗaleb wul mahjoub o yetti kadi nokko caggal de waɗa ɗo e legal makko holliti hen weltare makko mawde o holliti kadi oɗo nokku ma waw kadi naftude kadi ɓiɓɓe leydi ndi no hannirta ni caggal ɗum o wawi kadi yettude kadi hooreje leydi nde jogui ɗiɗo miijoji gam nawdude kadi gueɗe ɗe lawol e wattude kadi hakkille mum kala kadi ko moƴƴinta kadi leydi ndi to galle jagorgal kalfinagal ko fati e kotki ɓe kolleri gonka galle o holno mahira taw kadi kina tolno e lebbi sappo e ɗiɗi maago ngo ɓe kolleri fof rewna koye lawol ha moƴƴina ɓe kolliti oɗo galle kina tolno e ujunaji ɗiɗi e temen nayyi métre carré galle o ko étage uji nayyi e galle o fof woni hen ko cuuɗi capantati ina waɗi parc autoji kina tolno e autoji sappo e jeenayyi troisiéme étage o hono gardiɗo nokku o ko toon woni jooɗorde makko e wondude goomu disnodirteɓe ina waɗi kadi sall mawɗo kina tolno e temedere e capanɗe jeegom neɗɗo ina mbawi wonde e sall o to galle jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi ɓe jaltini kayit gam hollirde guddugol landa PIDC ɓe dartini golle mumen kina tolno e lebbi tati ɓe kolleri landa ka ɗoftaki jamiroje ñawoje to banggal politique jagorgal kalfinagal jangde leydi ndi e karallagal kesal Mouhamed Melaynin wul eyya o hanki o holliti ɓe juɓɓiniɗo ñalomaji keblugol guddirgol jangde e karallagal kesal hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ha hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho e nder jonde mabɓe ɓe mbawi wostodirde hen miijoji caggal nde covid-19 yilliɗo e nder leydi men jangde mabɓe jangde nde koma ɓamtuɗo e jonte ɗiɗi oɗo saaha atelieji ɗi ma duumo e balle ɗiɗi hono directeur uji kewɗi ummiɓe diwanuji ɗi mbawi tawtorede ndeɗo jonde ɓe mbawi kadi tawtorede kadi addude hen kadi miijoji mabɓe
kala ko faati ko moji inta kadi jangde do en der leydi men hono pelle woni parent d'élève kany men koy men bawi tawtede kadi jangde de bawi hen kadi addude hen kadi miijoji men hol no jidde jangde de yar e odo saha mi sifti non hono jagodgal kalfinagal jangde e karallagal kesal fof koko rendina e odo saha jogue jagorde be jillima alkamis to nokku safdikle monde woni hopital ja ina jeya hen ina jeya ngol lappol jagorgal kalfinagal cellal docteur nazir wul mohammed wul hamid e wondude jagorgal kalfinagal kotki khajjetu cheikh buka ko bedo did jano yillade hopitalo gardido hopitalo docteur sumar habib wawi jabbade be hollibe kadi gede de hol no jaata heodo saha cagal dum holliti weltade mo cagal de ben badi hon jillu mumen o wawi kadi halande be kadi ngurdam nokko gile cadel mumen o wawi hono jagorde bawi kadi yillade kadi der ciudi chafde kadi ngam famine golle de hol no jaata puddugol campagne dema hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ha hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho to muqaɗa erkis diwan traza e falde tekan guddidgol campagne o waɗi koye tawtire jagorgal kalfinagal ndema e gaynaka di wulzeyno holliti laamu ngu laamu leydi men ina dari ngam yidde kadi wallide kadi remoɓe aynaɓe holliti woni dalil mum ko programme tahudati e yidde kadi rewidade kadi golle ɗe ndema ha ƴellito e nder leydi ndi ha tente e falde wonde ronde e sembinde kadi remoɓe o holliti kadi to wuuro rooso toɓoji bonnin toon guese o wi horeji leydi ndi noddi kadi erango nde ɓen kadi ballete e no hannirta ni hono maire mo wuuro tekan siré mamadou o yetti horeji leydi ndi o yetti kadi laamu leydi men caggal wattude mo kadi hakkille kadi ko faate kadi ndema e gaynaka ɗo e nder leydi men jonde nde waɗi koye tawtirede waali mo diwan o e hooko e ardiɓe jagge laamu ngu no hannirta ni jagorgal ndiyam e sénat siidi wul mohammed waɗi jillo mum nokkuji gonɗi e less jimade mokko ndi o yettima nokkuji ɗi kala ngam namdade kadi golle ɗe holno jarata ɓe mbawi kadi haalandeɓe golle ɗe holno jarata hono kanko jagorgal ngal o wawi wasiyadeɓe nde ɓen dawata e waktu jippora e waktu mbawa kadi yoltude kadi caɗele kadi ɓiɓe leydi ndi o holliti ɗum ɗo foof jeeya koye programme hooreji leydi ndi mohammed wul cheikh el gazoani ngam kadi wattude kadi e ɓiɓe leydi ndi hakkille ɗum ɗo foof kadi ko ngam yidde kadi wallude kadi ɓiɓe leydi ndi guila e golle mumen ha jaara yeeso o wawi kadi wasiyade kadi wonɓe nokkuji ɓe nde ɗoftoto jamiroje hooreji leydi ndi ɗum ko jagorgal kalfinagal ndiyam e sénare sidi ahmed wul mohammed kabaruji men e ɗemgal pulat ko ɗo haari ɓoyra mohammed tandia adda noon kabaruji moon e ɗemgal soninke kirene jaam wassalam
السلام عليكم ماري موسونيك ورسوني كان قمك أنمو خبارم باكيني جيجي اللي غادان عن الموريتانيا خبارم بو هنا وجمالكي مكي محمد بول الشغل غزواني دارون اللي غادا دين الكورما بيغرا تغا كهو بيغا خط تاخي خوري بيغا خلي كونسيسونيل إيان لكي من باتي ما دباري يو إدا توين دي كنا ننتي كي تغاندي خوري أري يو غاتي نادي باو قولو خورو نيان دبرنا لغاندي جمالي كي شرطي كتابي جمالي كي ترني فيرو بي كاما إيغا لندها راغيني غانتا كيلون كاما يو قول ngaru be ganu nga kunya e wa golnya dingirani ki nokh yo afaida ndo agolle ki khoro enda ngani angu nyinde nga jamane ki yimme khirsenya li nan taway agan muhammadu wul shakhl ghazwani ado e wa kahoke yimme khirsenga ado sorbon be gadu maga kenyu kuna ida wal hakhori bagandi taqasindu be do tungundu be ganu gondi yaharan qaragu be do gullu ku gada gambo be sine ki no gondi ma golle ki timmene sorbon be ganu ga kentu ida fachari jamane ki yimman kenna ngani ada tuwa ko hata bakka kendi na wutudo attage mo gonga ado ataku mo gonga ado berake yirwayenga ado khadi na burun delebe haqingaray ado khadi ewa tahudingro ben bega golnyankake na wutu gelli ewa batima huredanke mana khaduganke makamu ado golnyanyo kubegadi ado sege nokunu begadi bawo ida konanti aga tage mugobe ida taga duna tagandi kurumbo ben bega bange igara trindi kahobe ga sikido golleke magati na nyamugobe ida nyakenkilya do sewe khore kita ke tahudingra bawo gollu khoro nyanyara no gondi tahike bega iyana jamani ke kitabin chartunga iyana tangana igulunga nyana no gonde sugandi ngana nyana iyana krosin kengana daga nan dangi soroba ke yimanke yaga ni jallo muhammad bacha adi khanne ngara katta sorobe be gari tawe ta kedi na wutu sandige be ga sikiru jamane no gon khibare ndi adu soroba be daga imbe bata adu jamane ke yimanke yaga ni muhammad bur shekhl ghazwani ni na warndi ndi mama denki ni e wotore ke agri dru ko to na bari na ke sankancho khore taga ke golnyanka daga ni bawo golnyanka ni ama khama khore nyani kayitu be ga kitinda gi na gani jamane ke no gondi kayiti wurginto nyani ina tore nyama yu ada tu ni kuna nan tari katinya di ewa sewe yankite kendi adu daga ikane jamane ke dangani kudo ikumbiru be khaga katuno gollini ina duwari golle no gondi ina kato ewa dingranu kitai galla golle kenyana ko hankanga trindini mobe ke kuna ina war ndendi mama ndinga kata ya haran karobe be ga sigido golle ke adu wuce be ga kini wa igada wuce ke daro bawo ira kini wananti golle kenan tage khasu tamiru hillo no gonyadi kenya ni khadi sandigi be ga sikido tagande kibare ya ga khadi to mintbook akhadi sewo yonkoyi ni mamande nkoyi ne ketare be ga dabari yere kundu ke dingira khore kundu adatu indi khadi nanti dingira khoro tan wayi ga taga jamane ke iga kahini jamane ke program ndi aga tiga na takutore nga iwi dabar yo kencha bu dangal kuna nanti ke tagande khore kundu ari wakati nyadi bayr dina togoti gollu kubinu be ga khawanya na di iranta timene ga magol nyandi ngira khoro akita yo adatu indi khadi nanti haran koro be gara dabari khadida dabari na gimundina haran porondi nyungi suma kite gilia jo pera gimanya mera genga adu khadina nti e wa khadid e wa da sanka churu siki da kunya sakume kama ana buru en kha magiri jaman palle agiri jamani ke yime no gonya di donko e wa jamani ki tigana adu jamani ki khirsin tigana ga kato dur khoto khore da barni ke gollu khore ga kato bana baka ya gidi ke wuti de pe no gondi yo kundu nyani ken no gonde khadi tafra zena mer a khata wa yaga ni talibul mahjub a khadi khanne ngara ni nawar ndendi mama ndengara kata jamane ke yumanke nga ado sandiginu ku yumanke a khaga tawai ado khadi sorba ke be ga sikido golle ke a yumanke a khaga tawe golle ke di ni nawar ndendi mama ndengara kata e wa gol yanganu ku iga kato ke golle ya khe baga ndiri ke wuci depe ado khadi nanti faida khore wake tari khore da ngani jamane ke no gonde bawo yimme nyani ma khokenti ma donc jamane pinunga la tetele srobe halle ala sako kun kana taxu dingra khore kita igallo igollu na baranay donc taxu dingra be gara dabar kundu akahini jamane ke gollu khoro nyadi akahini gollu khoro be khadi jamane ke manke ngari e ngina ganini igara khaliha khadi srobe no be khadi ga kata dabar ni mogo be ga kawant kenga rata kana ndangi yille sehene ke sankancho khore be ga tage aga gemu mobe adu igara taga dingira be di nam paramparo na gemu yo hobe baga bangano gondi kenni na 2090 e wai kata nyana sankancho nu siki da kunya sako me kama igara ta ya haran qara go be bangandi na dabari khadi anya wakati kurumbando duna wakati kurumban taga ndinga ari ken kenya ga maka yo khadi na burundele be ga khada giri jamani ke imeno gonya magri e wa nuku na yo golnyan ka wala khub kompo khoro be no be gari gari tagaida konantima awatele makamotu mi hadamare me kullawa me nyini nonga
kenda tu indi nanti batu koriga na davari tuare nchoronga kwa mimi ni nonga iga mimi yimra wasana hii nundi miga katu mi tungono kendi ngira kori ado hadi oira tu indi hadi nanti oiga rasurubi be sigindi nanti na goleke ya genda bari surwani iya nchigiti tagande kibare atua hungi dangani iga fanu kietu idanya mwako biga geme ado mwako biga mparamparonda kurosinda anunga rikadi ima yungu yesu ni nonga iga tini lenki kebe iga khalihi kusuru imanya timo odonku gulundi ikilenya batu iga rataga mwako biga khada gemu jamani ki imenga gemu kadi suruba biga sikido goleke aro sandiki biga sikido kibare aro surubi ni imenu ka gulnyana ki ungulnyan ka kore di ili na warinde ndi mamande nga rakata jamani ki imenke nga ke gulu kore ka katu dabarani ki wasi kenga nada kana ndangi batahi bugu aga giri sandigi bega sikido jamane nukon kibare nga adu decentralization kenni mani watu indi nanti partibe tonga ni PEDS PPEDC yani waiga khili hizbilu hidewi ii gada idi ngaranga na harahu na giri ndi kunda na ringi kunda tana adu khadi sirebe ganyi hedeke yimanke nga idi harahu adu sorobe nube kha ganyi idu yimanke nga ida kunju harahu kilenda kui kuna nanti kunga na haraki ni alaisawu ina dengi iti kilunga kunkilu tele nyamani inyana luwa nyaka ma intanya ana khadi higama sigi sandigarabi aga sikiru jamane nukon kibare huhu gana inyana ena parti politiki di aga haraki ega di kila ntanya na yukunga ntakintu. Kencha abuda ngani iti watankabi bitukini wa ira ntagwele sudila lini maluwa ngambange kilunga maa kembiri na katu gulu ngane kani. Iyo kencha abuda ngani kuna ihagara tekeke uche gwele sura ntanyana matankabi kibitunga ntime igara kilembo tu mwabiga nkawanta. Kenga nataka ndengi wa nataka do kharangye kibare akaswa na ntirigi kharangye nga danya sigi ti sababu nu atu intenga ka watike beganyi aga yagara soro kukanya wabiga khasuna kati kharangkompo mwangunye kha uyeredu uchilamani kharangkompo mwangunye ni sine vegan ujuni hili ato tamuro kabu alu ujuni hili ato tampile iwa kharangkanu nga iwangunye igana ngunye kuna kharangye nga jope ne kencha abuda ngani idamenyi kore dabari tuwe wa sandigi bega sikido kharangye kibare nga ado sandigi nutana iga hakala haraki kudu iga haini iga sine ke jopa no bobe ado kadi filu bin be ganka wati min kharangen no ndi ganka wi ida barni ado kadi e wa sarano bin be ka sikido limnu kharangen kuro sindenga ado e kadi tongondu do wara indu be gala way kinni gana kharangen ke jopa anani kadi wateke no nyani jam anta ho jambana anani kadi anta ho bonondin taake ke dabar ken se babu adi hakkeli kini me na kilu bagandi ku do kharangen gate le kanu bobe anani anta siki tarde be garu kite sine ke di anani ntakame wala kemu bane ani sandigi bega sikido yonki nche hanki bare nga daru ne lenga ada terende da bari kata jarandi ka sabha bangeni ken jarandi ka da mani da bari da khorondia yo da bangani kuna nanti ke ka hini gulu khoro ben me jamani nga kawa ida barni kulo kundan choronga igalla way jare mo ko kita mo be ba wasan kuntin taxawa nanti sine su tare nga awa yirwene e kundan charere mo nga waga bono e wa khajin tonka hata jin tonga golnyan nokko ado golnya e jari nokunu golnyan ngano ka hajunga khadit e jari rakh yo kencha bu dangani kuna ida ke e wa jarandika ida khorondi kudo gullu nakatu ni dabar nadi ado khadis rubinu ganari khaji gi we galaw sahro ko kita yo ya garan kharo be ga sigido ke ko tagandi ado ke jarandika khoronde nga ikato fatam panchindu dabar ni e wa sandigi ke dangani ke ga sikido yonkin cha khibare ado khadi jarandi ana khoro obega ho professor no binu bega nonga e khada 2019 keri wakati ne di ke ka hini hataji ta hini ni ga nyamun dana dabar nan dala kha honta nyani ko tanka ne kin kuna ina wari den ni mama den ara katta hankanga agadi e wina ganin ci ti kudo ga yunke jahande gene kane mobe ado aga lawai jarandi kanu ga giru wandini ado khadi ni hagati yoke bi khadi jarana no pajungiwa anani inta hataji ni katta ho agi golle nga gi sigindini keni sewoya yi kunda ngani sewoya ne khadi sorobenu bega ri ni iga duko ni jarandi kanu kunu nyani wala tinga khadanga ni no be gani tekan a khasu wat nanti tekan de bi khore nyani e amu khata be gani irkiz man khangi khore da bari e wa khago ke diaga kata so ken khibare nga e ke sire be gani wujunu hilli aru tampile e wa wujunu hilli akata wujunu hilli do tampile do bari yo ida ke da bari kudu ga katuno so khonya wurgini aru khari jintambangu be gani ko be gani khawi munyi ni dimuni kenyan cigi jintambangu khore wa iga khilli awrija ida nunguni kudu aga nyana munna ha so khano ndangani yo ken man khangi manyangi sandigi be ga sikido e sore aduna burumara kibare
دونا غانيا غا خلي ديول زيد اري ادو يا خران خرو بيغا دومي غا سوخين خبارين تو دو سوغانو ادو سورو بيغا سيندي سوغانو تونغ اي سودا ميني حميره هيبي غي ما ادو مورو هيبي غي ما كات هانكاكي اي داكو ادو خلي تونغ ني بيدو يا مري بيغا هاغا غيري هانكانا اي دا تيرينكا سانديغي كي ما يرغي سينين غا سوخين غا لاوي سيرون بوغو ميغا حسونو سينا دانجينتو يورا بانغا نيكو نانتي كون ديماندينغا انت سيكي اي واني انا مورتاني سار مونتو داناني جماني كي مانكينغا بروغرام واما كينغا كاينيتا اخوداتي سوغانو غا دو ولادي نابورما nga du waladi sere su gan khawa kebe kitia de mande be kitia inta kontono ganti gara nyanda ngai khatu ngundu be do nyamari be khaga gili hanka nga so ringa lawe sirunu mobe na utu ko so ko de sere nkuro sin denga adon na tenunga ni tanga adon na chigi na tenun golle na bari wakati ndi kunchu ka hini wa igalawe so ringa igalawe sirunu dini jamani ke no hondi kunu nyani o hobe ga kata jinqibare ado labayenga sadigi be ga sikido jinchanqinde nga jamani ke no wondi ada terende dabari na ndagi ya renchagu ewa gollunga golluku ga dabar no kube kudo ewa igala watu ne ewa sigirage be gi ma kya khati yo haragi ke dangi halikuna gollunyi ga ni ga dabari e makato na chigi wa ganta tori kurumba ke ganyi gari sugandi yo kencha bada ngal kuna e sadigi be ga sikido kinqibare nga ada terende dabari kata kungol nyankanunga adaga adisro korona miwari ar tuwaro do simaro benu be ga sikido kungolu ji ga kilube bata jamane kedi ado kundon be hata jinto nga jindi ga hindi ga majinkita ado no gumbe be khadi jingarini wa hasembe lo ngani ida kumpatam panchindu kinai kuro program be gi mai ga munda ina jamane ke su jin kilunga ni nguni ado jamane ke jinga kontono be ga kinyane ida kento ngonde butuna kini e wa sandigi ke sandigi ha teringi halle ha program be ga jabare ki manke ma ga lutu gelli tore ke ha da kuni da ngani kudu ga lawe mede mana isuga bre kita jinkaranga bawo sorum bira ulanta sirono igama jinya kita kha kuna hoani agalata nyano kota banen wodi ada wakati nyatirindi migadi na kanun chiti ini sembe mbagandi ini na burum bagandi kudo jamane ke igala wa jinkulungu ni jinkota nga baka jamane ke nwondi mohobe terin kanu marimu oda ko khibara kita kana ngani al Mauritania le kinelle o kapalle ma o khone muhtar gey awri ni golon kanni kon kinya khawasa sa o do khawatana wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah mbok ni sitani ngi len nuyu dara fetlu tiawlu ngeen tiawlu sen xibaari kaddu do gidi bayko bi television Mauritani fi tambali xibaari kan ji terim Muhammadou Cheikh Al Ghazwani naka dembo demna jité tambali liggey bere ba nga xamanteni mom moy conseil constitutionnel mom bu mu deme fofu kuko gatandu tertu ci bere pom ex moy jitu jorni Muhammadou Bilal andak jorni bi ni ko walu de quoi ak walibu no akiet sawjant ak hanni mom moy president conseil regional du Nouakchott ak hakam ak maire muqata wa tawarzina ñom ñoko gatanu bo mu exé fofu mom jitu rewmi
bamu daggé sakar bu firndel ni manam liggéey mëna tambalé ci béré bobu mu dugg ci bir béré bi néméku andak ñi nga xamanteni ñom ñoy kilifa yu jitté liggéey bi fofu dal di kay faram faccel indi ay leer ci nga xamanteni béré nu mu tëddé bëpp patcha ba nga xamanteni luñ fa wara def manam liggéey ba ñun ko défaré ak anam yu ñu ko défaré bu mu exci fi tay ji bamu patay momo ñu faccelé nak ñi yaatu way béré bobu mu ngi tollu ci ñaari jundé ñet témer mètre carré mon ko tabax mu am ñenti patch manam patch bu ñëk muy rédi chaussée ak ñet étage ci kaw mo am tamet li nga xamantene nak moy bëru nga xamantene duñ fay té dënc gar auto am salle nga xamantene salle ndaje la mëna jël téméré juroom ben fikki doom adam faté lañu def ci copar ci bëru bi nga xam bëru bi mu conseil constitutionnel bi ñu def ci copar mi tollok ci juroom ben téméré juroom ben fuk ak juroomi million ci xaaliss bu bëss bi té lepp nguur gi moko génné batay ci walu xibaar ki nga xamanteni mom moy Diallo Modou Bacha mom moy president bu conseil constitutionnel mo jité conseil constitutionnel bu mu jélé cadeau gana bu mu santé ñi nga xamanteni ñom ñëpp kilifa yi fa téw yi tambalé ko ci njitu rew mi néna mi ngi bëkk ci li nga xamanteni mom moy liggéey bi def li mel digël def liggéey bi def ko ci diiru fukki wër ak ñaar mo doon liggéey mucc ay boy tamit tabax ko ci anam yu gëna anam yu mengo ko yenen ay yu xamanteni tabaxé ci aduna bi néna bëreb conseil constitutionnel bi fu ko bëreb bu ko dafa di bëreb nga xamanteni bëreb bu jaar yoon la mo nekk suwetu manam présidence nekk ci wetu nga xamanteni moy kër jëlum nekk wala atté digënde kër jëlum tamit bu ñu denk walu li nga xamanteni mom moy bir réew mi ak assemblée nationale néna fofu nak ay kër jëlum ñu ko wër yëpp dafa ni bëreb bi nga xamanteni bëreb liggéey kay la mu doon lu bëkk mu doon lu jaar yoon waté néna mom mi ngi bëkk ci li nga xamanteni mom moy bis bi gannaaw bu nga xamanteni tamit denk nu ko njitu manam kër gi tane tamit ci carton yalla bepp ba nga xamanteni chambre la dossier du gëna fa dan ko chambre jangat ko ci num ko waré tek ko ci yoon tek ko ci charte gannaaw bu nga xamanteni ñom charte réew mi ñu né sam kon lepp lu fa dugg ci dossier ñu kay tek mu mengo charte mi te dun ci mu tek ko mu yoon adde ko tek ci yoon te du am ben ay du am ben parlo aba tay ci wala xibaari gannaaw mom mo joni buñu denk walu dekkou way mom Khadijatou Mountou bu ko mu jele cadeau gannaaw mu santé njitu rew mi ak kilifa yi mu andal yop neena mi ngi bëcc li nga xamanteni mom moy liggéey bu ñu mel ñu denk ko kër joni buñu denk walu dekkou way mu tabax li ñu mel tabax ko ci diir yi nga xamanteni ñom ñu leen ko jox waye sax gëna gaaw loolu ci jamono ji nga xamanteni mo fet tambe ak jamono yo xamanteni liggey dafa jafé waye tamit lepp dafa jafé mo jamono corona wa lolu tewlu liggey bi def nuko ci numu waré mu don bëre bu nga xamanteni nak bëre bu nga xamanteni ci la askan bi sukkande ko bëre bu nga xamanteni ci lu ni def dafa ay liggey yoy mom mi ngi am yaakar ci nga xamanteni nak mom moy ninkane yitere wal tamit programme yitere mi amna ni yaakar nak li bëre liggey kay yi bëre yépp man wala banxas yi gëna mak fi ci rek dekk bi wala ci réew mi dal tabaxal bëreb li ni mel ngir liggéey bi mëna jaar yoon batay ci wala xibaar yi gannaaw loolu ki nga xamanteni mom moy maire bu Tavrakh Zeyna mom talib wul mahjoub bu mu jëlé cadeau neena li nga xamanteni mom moy bëreb bi ni mel lu tabax ko ci quartier mom def ci bëkk tamit di délo njukkal yi nga xamanteni ñom ñoo def liggéey bi ni mel gannaaw mu santé njitéram ak kilifa yi téwi neena mi ngi sante njitru bu baax waaye tamit neena mi ngi neena gannaaw neena askanu Mauritanie ndaw Mauritanie am nañu yaakaar bu baax si li nga xamanteni moom mooy programme njitru réew mi te réew mi fu mu toll nii jamono ju mu toll nii ni ngi def liggéey njitru mi ngi def liggéey mucc ab ànd ak jàmm ak salaam ànd ak dal ak tey waaye tamit liggéey ku nekk ngi def liggéeyam nu mu ko waree te amul benn jalkati kenn jalkatiwul si kaw kenn de mu yónnu liggéey kenn maanaam lu naan séparation de pouvoir njiitu réew mi maanaam njiitu réew maanaam sàmmoonteeg loolu ba tax na kenn jalkatiwul liggéey kenn ku nekk nga def si liggéey nu mu waree mu doon la nga xamante ne nag dana indi yaakaar ëllëg ngir askan wi gën a am yaakaar si réew mi gën a takku gën a taxaw ngir liggéey bi ngir réew mën a jëm a kanam ba tey ci wàllu xibaar yi fàttali leen li nga xamante ne moom mooy kër jëriñ bi nga xamante ne moom moo tabax bëréb bi leen ay leeral si li nga xamante ne liggéey bi ni mu tëddee neena ni ngi tabax ci ay jamo ni ngi tabax méngoo li nga xamante ne moom mooy charte nuy tabaxi si àdduna bi waaye tamit ci wàllu qualité maanaam qualité mucc ay tabax ko si fukki weer ak ñaar waaye fàttali leen nag yaatu waaye bëréb bu ñu ko tabax bi mu ngi tolloo si ñaari téeméer ñaari junne ñetti téeméer mètre carré am na ñeenti pàcc am na benn rez de chaussée ak ñetti étage am na fanweeri bureau am na tamit lu naan sousol maanaam ngir denc fa auto parking lu toll doo ko fukk juróom ñetti oto mën nu fa denc noonu nag étage bu ci kaw ñetti étage bi nag bureau président conseil conseil moo fa nekk ak juróom ñeenti membres yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ak moom
ñen tamit am nañ fa ben salle ben bëreb bu yaatu salle de réunion bëreb bu xamni fay def ay dajé lu mu bu mëna jël tolo ko témer ak juroom ben fukk nit yi nga xamanteni man nañ fa dajé aba tay ci walu xibaari kër joonu buñu denk walu bi réew mi genn na ab communiqué bobu lu mu am bo moy parti bi ñu nenn PUDS mam parti unioniste démocratique socialiste manam tejj nañu manam bëreb liggéey kaam fekk fanuyeri manam fek ñet wer manam juroom ñent fukki fan parti bi dootul mënta ben dajé dootul mënta ben yëngu yëngu gëna ba nga xamanteni mënu ko jambaré jangat ko sét ko manam parti bi xir mu doon yëngu mengawul li nga xamanteni mom la parti politique di yëngu ba tax na nak buñ ko sétalé sétat ko dafa melni dafay indi ñaka karengé ci réew ba tax na nak ñu jël dogal dal di tecc bërepp bobu ngir nak jangat bu baax manam parti bi nu mu tedd ak ci jam la yëngu bu ñu am ci leen leer laatu ñu koy tijjiwaat manam fi ak juroom ñen ci fekki fan manam ñetti wër parti bi mënu am benn yëngu yëngu fofu ci bërepp ba tay ci walu xibaar yi ki nak di dajje ba nga xamanteni mi nga ay ci walu njang ak njangale manam gana ba nga xamanteni febrile corona def na indi na galankor ci walu njang njangale ba tax na njangam bi taxone dañuy wajj tambali wat wala motali manam année scolaire bi 2020-2021 way tamit wajjal année scolaire 2020-2021 ndum li la ba tax na nak keur juñu denk walu njang ak njangale amal dajje bori dajje wosi ay kilifa yi nga xamanteni walu njangale ak yeneen kilifa yi nga xamanteni ni ngi len denk yeneen liggey nu dajje fofu ngir waxtaan li nga xamanteni nak mom moy nan nuy wajjal li nga xamanteni mom moy li nga xamanteni mom moy motali manam atu ren bi way tamit wajjal atu deewon bi rawati nak ci jamono corona way tamit indi fexé sensibiliser yete li nga xamanteni nak mom moy manam jangale kat yi manam nongay élève yi ba ci li nga xamne ñoy wëjur élève yi ci li nga xamanteni mom moy dogal yu ñu wara jël bu xali naré dél école ci walu wër yaram fexé ba nak ba ñu jëfëndiko masque fexé ba li nga xamanteni nak mom moy ñu raxé lox sax ñu lox sax bu jëfëndiko jël hydroalcoolique ci bërepp bu jangale ma ci bi lolu joriñ bu ñu denk walu nga xamanteni moy jangale bu mo jël cadeau néna li nga xamanteni nak mom moy jël mi denk mom Mohamed Melayni wul ayi neena li nga xamantene mom moy jang ak jangale njit rew mi digon na askan wi ne nak dina fexé ba def jangale mi jangale bu qualité way tamit indi ay soppité ba li nga xamantene jangale mi dana jaar yoon si loolu nek jamono ji si loolu nek ba taxna sa ci nek ni ngi dajje di jël ay dogal yu jëm si fan way bir ngir indi ay soppité yi nga xamantene tax bo jangale mi meuna jaar yoon jangale kat yi mo ci gis sen bop domaine yi mo ci gis sen bop jang mi meuna defar wala meuna jangal ay élève yi nga xamantene ëlëk daan am xam xam way tamit daan meuna am liggéey ba nga xamanteni dañu doon natangi rew mi aba tay ci walu xibaar yi ñaari jëwriñ dem nañu nemeeku ji bëre bu fëlim naan centre hospitalier spécialiste médical fofu ci sab xabu demé fofu nemeeku jëwriñ bu denk walu wër gi yaram Mohamed Nadir docteur Mohamed Nadir Abdul Hamid ak jëwriñ bu denk walu dekk way mom Khadijatu Cheikh Buka bu demé fofu nemeeku ji liggé ba ñu fi manam ju bëre bobu ñu fa indi ay yeneen tabax diko yaatal ngir nak mu tabax fa yeneen pacc ngir askan wi mëna fa faju bu ñu demee foofu ñi nga xamanteni ñoom ñoo jiitee liggéey bi ci bërepp boobu daal di indi ay lirasi li nga xamanteni nag moom mooy liggéey ba nu fa tëddee maanaam yaatal bi jan pàcca nu yaatal ak lan nuy soxla ñu fa indi leer mun indi rawatina ci li nga xamanteni nag moom mooy bàcc ba nga xamanteni du ko jagle li nga xamanteni moom mooy oxygène maanaam ñu nga xam ñu am wàll jafe-jafe ci nooy bu am na maanaam lu ñu soxla muy oxygène léeg-léeg sax bu fekkee amunu ko duñu leen di yëpp transfert yóbbu leen beneen bërepp nga xamanteni mom moy docteur Soumaré Habib mo jité bëre bobu néna nak li nga xamanteni mom moy yaatal bi ni ngi chef 5e tal ay 4e manam ni ngi def yaatal banam manam ay yene xel fa yu bari dan ko fa samp ngir nak askan wi la tanuy jigante fi wala tanuy jël malade diko yobbu fenen manam nu fajj ko fofu ci li nga xamanteni jumtukaay yu bes ak patch yu bes yi nga xamanteni nu fay tabax mënu fa fajj yene xéetu febar yu bari la tanu len di yobbu fenen ba tay ci walu xibaar daal def fele ci muqataa burkise fofu ci dëkk bu naan la bu jata ci commune bu tekkane foofu ñu tàmbale campagne maanaam mbay at mi 2020-2021 gannaaw ba nga xamante ni nag fële ca roso mbënd mi bu mu ñëwee yàq na toll ñu bari ngir nag jërë bu ñu dénk wàllu mbay ak sàmm moom diwul zeyn bu mu demee foofu nag jiite li nga xam ne mooy campagne bi mu jëlee kàddu ñena nak denkane njit rew mi la mo tam bokk na ci manam taahudati manam denkane njit rew mi lu mu leen digge won ak yeen
fexé ba nak ba jappalé baykat ci lool ñu dox ci lool ñu nek ba taxna nak ñu ngi fay défar ay canalisation yu am solo ba taway tamat di aménager ay bërib yi nga xamanté aménager ay bërib yi nga xamanté ni ngir bay leena campagne ren bi ñu ci jublu moy tollu tollo ko ñaar témer ak juroom fukki jooni hectare dañ ko défar bokku ci témer ak juroom ñatt fukki nga xamanté ni duñ koy jaglé li nga xamanté mom moy mbayu nawet bokku na sa juroom ñaar fukki nga xamanté juroom ñaar fukki jooni nga xamanté hectare xamanté duñ koy jaglé li nga xamanté mom moy nan mom moy mbayu o manam irrigation mbayu arroser mbayu irrigation ngir mëna bay li nga xamanté mom moy ciép ak mëna badé leyim ngir lépp nak ngir manam morité li réew mi soxlo soxlo ci walu ciép manam sax buñ ko mëlé jox yépp manam témal bo jël ñu jox ko ci juroom ñatt fuk ak juroom ñaar ci walu li nga xamanté mom moy réew mi soxlo ci ciép li nak manam dinkan yi téré mi la fexé nak bo baykat yi dafa leen ay bëreb baykay waati ma jappal leen rawati nak ñiit réew mi fan yi ñu gis kër jorign buñ denk walu mbay mom jappal leen li nga xamanté mom moy ñi nga xamanté ñoo yaqule ci taw yi wessu ni jappal leen bu baax ngir mëna manam tambali wat sen campagne mëna bayat ba mëna am ngob bu baax ci bi lol ñu xam ci nak ñu may baykat yi batay ni ñaan dimbal neena non dimbal leen nam sax way dimbal bu gëna yokku gëna baax rawti na ci jamono ji nga xamanteni mom moy jamono covid 19 ba nga xamanteni indil leen galankor yu bari ba taxna seen manam ngob wala seen ñu ko daan jaay demew nonu gëna bu ñu tije frontière neen nak ni ngi ñaan manam keur joon bu nga xam mom topoto fanam walu mbay mo leen yok ndimbal yi aw fuñu dalé xibaar rek moy keur joon bu denk walu ndox ak setal jeewriñ bu denk walu ndox ak setal di sid ahmed wal muhammad mom dem na néméko yi tay ay banqas yi nga xamanteni ñoo bokk ci département dem na néméko fofu liggéey bo num fa tédé bu mu fa démé bu ba manam patch bu mu dem rek kilifa yu ko jité ñoko indil ay léral wala ay takku ak ay xibaar ci li nga xamanteni liggéey bo nonu fa tédé ak yenn anam ñuy liggéey ak ñal jumtu kan liggéey ak xéet liggéey bu ñu fay liggéey mom mu diglu len bu baax kanam lolou nak mu dajje ak ñi nga xam ñoy kilifa ye ñaax len ci li nga xamanteni mom moy liggey ba neena nak rawati na lan ka sopite ñu bëgg indi dafa laacc waxtu mënu ñu jëf indi sopite yépp ci ben waxtu yépp defandoko ben yon liggey nako benen waye dafa laacc tan te dan ci def seen kemta lay katam ngi indi sopite yi war ndax te ndox def te li nga xamanteni ñepp ko soxlo ndox dañu xamni ci le dund aju ba taxna bu doon sagom manam askan wu Mauritani kep ku mu fu nek rek meuna am ndox mu sel fa nga nek ba taxna nak lolu mu ngi leni ñaax nu gëna takwaata yok sen taxaway yok sen liggey ba liggey liggey limu waré ba askan wi meuna am ndox mu sel fu nu ma nek ak ndox mu set bu nu jëfëndiko fu nu mënti nek ci réew mi mbokk ñu tootan taatan ci walu xibaar ak lek doon jotale di amadou mokhtar gay di ñaan borom subhanahu wa ta'ala man wër gëna ma guddi fon ban ak iman ak ihsan tout rek taranga ak jamm sax dak yeen di ke ëlëk ci waxtu wi inshallah ci benen xibaar wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh كانت التشكيلة الحكومية الجديدة مفاجأة بالنسبة للبعض في حين